dikkati naa Sénégal day fi mu toll ma ngi ca wurug ñetti téeméeri milliards ngir joyanti réew mi daal di déclare plan Sénégal émergent tribune yéen kaay naan kon may ñu ndax fi mu ne sunu mbokku chrétien yi nag dañoo xewle ña nga ca waajtaayu Pâques ba l'église bi nag di màggal bëgg-bëgg yëg-yëg ak yaakaar gi mu am ci Yeesu Krista di fàttaliku faatu gu métti ga waaye dekki nga xam ni Yeesu dekki na ko ci coobareel sunu boroom tribune yéen kaay naan Sénégal fi mu ne ci la ne ñi ngi ci waajtaayu feetu Pâques ga gannaaw démb bi ñu amalee vendredi saint yéen kaay des médias bi naan man diine gi daal ngi dox ci réew mi tax ba Cambérène autorité religieuse yi di kilifa diine yi ña ngay sàkku daar ma ne amul xaar nañu bàyyi Babacar Fall di mbay waaye tam nañ ko jébbal lépp loo xam ni alalam la ñu daal di ko jëloon ci ñoom tribune naan man ñaari fan Cambérène ndaw yi di jaamaarloo ak takk der yi L'Obs naan kon moo ne ndaw yooyee la politiciens yi di wër de tribune yéen kaay ne ko ma ne may ma ndaw yooyee nga xam ne ñoo nekk ca Cambérène nag takku ba dëgër ne mbay Fall nañ ko bàyyi laani ci nii mbaa ci naa ñu ni déeta waaye kilifa diine yi génn ñaanal njekk nag mbay ne nguur gi nañu xool ci yàlla fexe nuñu libéré mbay ndax nag mbay ci boppam dañu koo tooñ ba noppi jaay ko doole tàbbal ko koso yóbbu ay biem kilifa laa yéen ni naan nan delloo mbay ay biem waaye nañu def kéemtalaay kàttan ba mbay ci boppam ñu mën koo génne kaso bi mooy dëgg Le Soleil yéen kaay naan koon nguur gaa ngi liggéey de mi ngi wut ñetti junni milliards yoo xam ni am na ko ba nuppi ngir financer nag ñaaru pàccik Sénégal émergent L'Enquête Quotidien naan moonte Amadou Ba ñuy tiital de ndax xam na ni nag dañu ne woon dañuy door daar la nga xam ni moom moo di ŋànq pétrole beeg gaz bi am ci réew mi waaye Amadou naan boo moytul mbir mi nag njeextaluk 2023 bi lay tàmbali wala sax boo moytul mën na caa bañ a tàmbali te loolee dañu koo waajul woon sax ci réew mi las yéen kaay naan gannaaw ba nga xam ne waa G50 dañoo tiit ci Sénégal ku ëllëgëm ragal nag dugal seen koppar moom Amadou Ba day ma ngay dalal seen xel di leen tàppal le quotidien naan tension yi am ci réew mi di fitna yi loolee nag la G50 tiit ngir financer réew mi te naan leen rapport force Covid 19 yi nañ ñu ko jébbal 24 heures yéen kaay naan déet bépp rapport boo xam ne am na kay diggante 2018 ak 2021 te bàyyeekoo ci Cour des comptes ak yeneen yi waa G50 nee ñu naka gouvernement gi talal mu yër G50 naan gouvernement gi ma yër seeni rapport xool Sénégal dëgg-dëgg fan la toll ci wàllu ger wàllu càcc wàllu luubal ak yeneen lii ko di jee naan G50 day ma ngay xool bu baax réewum Sénégal di xool dëgg-dëgg nag fees nar a mujjee Walf ko di jee naan man booba Idrissa Seck day ma ngay wéyal cet ga ca partiem idi daal ma ngay fobeere lu romb mu daal di tàbbal géej bés bi le jour naan maan digganteem ak président Macky Sall rataxaat na mburoog soow dooli na fa mu neexoon poñ sa neex L'Observateur naan en tout cas face à face gi ñu def moo tax nag clash ga amoon seen diggante daal di tàbbi géej fa yàllaaxu bés bi le jour naan kon xanaa déggoo démb délégation soxnay réew mi nga xam ne dañ doon seeti président Macky Sall moom Idrissa Seck moo ko jiite dem na ba janoog président Macky Sall waxtaan nañ Papa Amadou Fall journaliste analyste politique ci Source A ne en tout cas Yankhoba Diattara mooy coow li ndax nag keroog ba mu demee kër Idrissa Seck ba Idi ñaanal ko loolee nag mën naa gësam yëngal déstabiliser Idrissa Seck bu baax a baax Pape Amadou Fall naan leen daal xamal naa la ko diggante président Macky Sall ak Idrissa Seck lépp politique la xalaat geeg doxin geeg lépp laan la politique la te moom Yankhoba Diattara su deful ndànk doon bëyub sarax bi ndax pion dong la ci coow li Source A naan maan boobu UJTL ma nga yëngu Aïcha Bakayoko nag moo andi problème bi lii ko di jee naan kon en tout cas ci réew mi ña ngay wane nag ndax daal am na ngir ñu mën fee financer libération yéene kaay jox kaddu premier ministre Amadou Ba mu xamal partenaires yi naan leen Sénégal dëgg jàpp nañ fi ay nit kaso waaye ñoo ñee dañoo boole lu ñu bokk bëgg koo yàq wala yàq ko naan leen Sénégal 2022 gi rek ñeenti junni juróom benn téeméer fanweer ak ñett ñoo xam ne ñoo bëggoon manifeste sàkku nañ ko téeméer ak fanweer ak juróom benn dongu leen ci lang Jean-Marc Pisani naan ko loolu de mooy dëgg fexe leen ba Sénégal nekk réewum dialogue waxtaan fexe leen ba réewum Sénégal nekk réewum jàmm dal fexe leen ba réewum Sénégal lépp lu fi am ci làngu politique gi am ci jàmm ak stabilité lu ko mooy daal dina ñaaw lool ci yéen Sud Quotidien naan maan mbaadu gën a ñaaw présidentielle yi ñu jublu présidentielle yoo xam ni ñëpp candidat lan waaye kenn sa bokk wóorul Babacar Ndiaye ci Vox Populi naan ña ngay wax ca troisième mandat dina am ak du am waaye bu leen fàtte ni parrainage bi nag mi ngi fi ngir segg coow li mooy lu ñu wax te waxuñu ci parrainage gii xam leen ni am na ci ñoo xam ne nag ña ngi leen di tàbbal géej fayallaahu maître Saïd Sarifou njiital ONG Waraba ci L'Enquête Quotidien naan koon troisième mandat ak saaga la goo xam ne ni ña ngi ko def nag ci warmo ak dignité sénégalais yi Doudou Wade ci 24 heures yéene kaay naan président Macky Sall position ba nga amoon ak maître Wade ci 2011 position boobee ak responsabilité bii nga amaat ci 2023 bi Sall bul taal réew mi lee fa yéene kaay naan yéen a ngi naan kon bul def troisième mandat ak day def président Macky Sall boole patt cell ak organisé jàpp opposition bi nag di ko def la ko saf yéene kaay bi naan maan ba fii mbir yi toll moom président Macky Sall de moo maîtriser wu leen ba muy def 2016 la leen tegal ndëgg sarax ngeen toog ci fi mu ne troisième mandat bu ko safee wut ko professeur Babacar
Gueye ne ak coppite yi am 2016 Macky Sall bu ko neexee laaj ñetteel bi mandat yéen kaay bi naan maan lu yàgg nekk ci boppam la moo tax 2016 la président Macky Sall waajaloon boppam te fi mu ne nag la mu defoon Karim Meïssa Wade def ko Khalifa Ababacar Sall loolu lay jéem ci Ousmane Sonko te bus bu mbiruk Ousmane Sonko bii sottee lii mani la moo koy xàllalaat yoon wa palais 2024 ci lu leer Dakar Times naan maan en tout cas France moom ma ngay addu ci ñetteel bi mandat bu président Macky Sall ak coono yi nga xam ne Sénégal dal na ca boobaak léegi dooreeku ci tëntëñal gi ñu def Karim Meïssa Wade ba génnee ko ci réew mi waaye tam Ousmane Sonko mi nga xam ne tey jii daanaka ñu ngi takk buum ci baatam fukki manifestant ak ñeent faatu 2021 média en ligne yi ni gadd ci réew mi réseaux sociaux yi ñu leen di xool bu baax a baax ci Sénégal fi mu ne nii nag lii mën a dugal réew mi ci guuta goo xam ni maar day taali bu président Macky Sall nag taxawee ni candidat lay doon la nga xam ni Wade jéemoon na ko fi 2011 mu taal réew mi Sall bu ko defee waxuma la taal rek waaye boy la réew mi di def Dakar Times naan lii fi mu toll nii mën na fi piloo sénégalais yi ba maar day taali bu leen fàttali nag ay réew yu nu jege lool ma ngay am ay coup d'état constitutionnel fexe nag ba alternance démocratique du am ci yooyu la réew CEDEAO di xool loo xam ni mënu koo faj na ca pat activiste yi naan CEDEAO ab syndicat yu chef d'état yi la loolee nag tax na ba militaire yu ci ëpp moo leen di andil fitna ngir ñu dem di jëli nguur maar day taali l'observateur naan fii ci Sénégal en tout cas ndaw yi moom ñoo yor doole ji ñi ngi bindu ñoo mën ñoo ëpp doole te ñooy wote direct news naan man nañu fàttaliku Mariama Ba mi nga xam ne bind na lu ne ci réew mi doonoon jigéen ju am njariñ bir bin yéen kaay naan man njariñ li kay maire Assane Dia bu Bambey moo ko am solidarité la woote ba way laagoye nekk ci dëkkam di ko gërëm naan ko ndimbal lu ni mel nit musunu koo jox bir bin yéen kaay naan man diggante Kayaar ak Mboro gannaaw ñaawteef yi nga xam ne am na fa nappkat yi bëccëgu ñaan yàlla la ñu amal ngir nag dal ak stabilité mën a am ci seen gox googee libération yéen kaay naan man seteer ñu ngi koy seetaan muy caxat-caxatee suñu doomu réew gannaaw sénégalais ba ñu defaloon ay pexe Camara ba dàq ko beneen soxnaa ngi nii wann lor ba am juróomi weer seteer di ko tëñ-tëñal di ko caxat-caxatee fas ko yéen a dàq ci anam woo xam ni tegu ko fenn sénégalais yi daal la ñuy bañ a gis ci seen dëkk te di liggéey ci seen dëkk lii ko dajee naan man Sonatel ARTP nee na ko say njëg wàññi ko nu mu gën a gaawee lu ko may ñu dal sa kaw Walf ko dajee jox kàddu maître Babacar Ndiaye mi nga xam ne ni yëngu ci basket ñu ngi koy tuñ-tuñal waxtu yàlla sàkk maître naan man xam naa ni mën naa te maa ngi ci yoon buñ ma bàyyee ma liggéey naa leen wan ne mën naa bor ci boppam lan ci yore xam ne day bàyyi gouvernement gi dañ koy dàq tribune yéen a kaay naan man coow laa xóot weñ gaa nga bañee ca mbànj xaan nga diggante idéeg Yankhoba Diattara coow laa nga bàyyee ca Amadou Ba ba nga xam ne dalal na Diattara Idrissa Seck nag fi mu ne ci manœuvre la nekk nag ngir yóbbu teer Yankhoba Diattara Les Échos yéen a kaay naan man du yomb de Diattara xam na ni mooy doon bëyub sarax bi moo tax fi mu ne dem na baalu Idi fexe ba mu jéggal ko ñaanal ko ci kanamu caméra yi léegi Idi bu fexee bañ dàq Yankhoba Diattara lu muy wax waa koñ bi direct news ne ma ne la li ma la wax du dañ Yankhoba Diattara dañ koy dàq bés bi le jour ne ma délégation soxnay réew mi yoo xam ne tey jii président Macky Sall moo leen di dalal ca palais xam nga noo di nag dafa bari diggante Yankhoba Diattara président Macky Sall ak Idrissa Seck turbine naan maan en tout cas Diattara nee na ko yaa ma tax nekk ministre soo ma wàccee sa parti réew mi fexeel ñu jël poste bii yéen kaayub des média bi naan maan politique bi fi mu ne daal dinay lëmbe réew mi ay avocat Ousmane Sonko ne ñu la daloon Khalifa Babacar Sall day la ñuy bañ mu dal Ousmane Sonko maître Bamba Cissé ci libération yéen kaay naan di éliminer ay adversaire politique di ko jaaralee ci justice baaxul Sud Quotidien naan man défense bi en tout cas fi mu ne ña ngay wax nag ndax nag nee ñu yuuxu ba ngay am baat Le Témoin yéen kaay ne ma Ousmane Sonko day appelam bii soo moytuwul nag moo koy faagaagal fa yellaaxu en tout cas ay avocat am xamle nan ni justice su réewum Sénégal day lu ko gën a yéex amul da ngay nekk kaso ñu war la atte duñ la atte rawatina nag boo nekkee ñooñu wala jege ñaaleeg président yow moom sax dossier conc wala atte ba daal di yéex lool waaye la ñu gis moom moo di opposition bi saa bu seen dossier taxawee fast track lay doon firnde gi nag gën naa nekk ci dossier Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko Le Témoin ne ma lépp la ñu patam-patamee xam nga ni appel bii ñu daal di patam-patamee dara waralu ko dul fexe ba Ousmane Sonko du bokk ci élection ci réew mi Les Échos naan man en tout cas Mame Mbaye Niang moom ma ngay gaawali mbiram de daal dina yónnee ab huissier Ousmane Sonko ngir mu jox ko ñaari téeméeri millions yi te procès bi sax dafa daal di neex am na si couple boo xam ne jëkkër ja avocat Sonko la jabar ja avocat Mame Mbaye Niang ndaw lu rëy libération yéene kaay naan man docteur Ngom boobu day ma nga ca bàyyib nëgandiku dafa ne kenn du ko takkal bracelet électronique te pare na nag pour wuy ji kaso source a naan man docteur Ngom loi bi am ci Sénégal 1963 ak tey moo ko daal di tënk moom docteur Ngom ci boppam ci tableau A bu ordre des médecins la bokk te ku bokk ca boobu le tableau nekk ci public amoo droit liggéey ci privé le quotidien naan man boobu sàll ngaari lam tooro Bourguéré day ma ngay soppi bidéew le soleil yéene kaay naan man général Mbaye Cissé le président Macky Sall jël def ko léegi semga bu yees ci réew mi coow la mooy fi mu ne lan moo lal tabb gu yees
gi Tribune yéene kaay naan maan en tout cas politique bi fi mu ne mi ngi kurpañ di ronkos réewum Sénégal bien bon fi mu ne daal dinay dugg ci secteur yëpp moom politique bàjjo bi Tribune yéene kaay naan maan moo taxit Maïmouna Sissoko Khouma ak ñi nga xam ne ñoom la àndal ci mouvement national bu enseignant républicain daal dinañuy amal ab ndog ndaje fii ci Ndakaaru daal di waxtaan ci féewaloo gi nga xam ne am na ci biir l'école yi waaye tam grève yeeg débrayage yi nga xam ne ma nga tukkee ci procès Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko ba am ciy jàngalekat gi ndongo yoo xam ne fi mu ne dañ leen teg loxo Maïmouna Sissoko Khouma ak enseignant républicain yi naan am na ciy jàngalekat yoo xam ne dañuy jalgati ndax waroo dem grève te defoo préavis waroo dem grève ndax ay motif politique na jàngalekat yi daal di respecté la nga xam ne ci leen tënku muy charte yi Maïmouna naan mouvement bi dafa mës a jàppale jàngalekat yi ci njàppandalu société civile waaye tam waajuru ndongo yi gouvernement gi taxawu jàngalekat yi yokkal leen seen salaire loo xam ni ba fii jàngalekat musul jàpp ne mën na ko am ci réew mi fi mu ne waajuru ndongo yi lenn dong la ñuy xaar ci ñun mooy dal ak jàmm daal di am ci biir l'école bi njàng mi daal di ñoŋ ñi daal di def seen bopp doom yi xam-xam su loolu amul nag nguur gi ci boppam moo war a jël ay responsabilité am ñi nga xam ni fi mu ne dañuy politiquer école beeg di ko jaxat-jaxatee nguur gee war a jël ay daan teg ci seen ndodd ndax loo ci manti déggit may mun a ne pexe du xam-xam te fa ñu nar a jëmee réew mi baaxul libération yéene kaay naan maan boobu njomba yaa ngi bari ci réew mi benn xale bu jigéen dib étudiante am ñaar fukki at ak benn moo doon dawal oto gannaaw ab soirée ca Almadi 5 heures du matin ne saraax nag ci ñoo xam ne dañ doon xaar oto bee jéen ñaar fukki at ak ñett la am ci kanamu yaayam la ko oto bi rentré daal di koy faat ci saasi juróom benn ci nit am tey gaañu bokk na ci étudiante bi nga xam ne moo doon dawal woto ba daal di mujjee urgence yéene kaay bi naan maan demal ba kër njaayloo El Hadji Malick Ndoye mii dañu koo faat ci anam woo xam ne ñaaw na lool benn waay moo doon forcé keneen naan ko jox ma pièce ma ndogu El Hadji Malick dem di leen tàqale am ku ne yéet paaka ka mu doon joteel jox ko mu jam El Hadji ci baat ñaar fukki at ak juróom ñaar la amoon ci saasi la faatu ka ko faat ak ko jox paaka bi yëpp jamono ji ña ngi leen di wër gu mitti ak lu mën a am mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm